waaw mbokk sénégalais yi nga xam ne ñooy vivre fii ci Italie may wax ak yéen pour faram-fàcce leen nouvelle bu bees bi nga xam ne moo génn intéressé ni ñun ñëpp muy problème yi këyit yi nga xam ne gouvernement italien accepté nañ ko jox képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi te amuloo këyit loolu ñoom ñu ngi ko tuddee sanatoria ci italien soo ko tekkee ci français mooy assainissement ci wolof set setal maanaam situation boo xam ne bu métti muy immigré yi amul këyit moom lañ bëgg a setal jox leen këyit ñu nekk régulier définir nañ nag condition ak kañ la mbir moomu di commencer ak kañ lay jeex mu ngi commencer le 15 septembre jeex le 15 octobre maanaam képp koo xam ne bëgg nga bokk ci loi boobu pour am këyit war nga déposer diggante le 15 septembre ak 15 octobre mbir mi nag il faut ñu leeral ci du travailleur étranger bi amul këyit moom mooy demander pour mu demander il faut mu am employeur ñu koy wax ci italien datore di lavoro boo xam ne moo ko koy demander maanaam diw am na liggéeykat boo xam ne amul këyit mu dem demander ko kon nag il faut mu leer ci ñëpp que liggéeykat bi du moom mooy ñaan il faut mu am employeur bu koy ñaanal yan façon liggéey lañ accepté su ma yeboon ne bépp liggéey boo xam ne nit a nga koy def entreprise privée muy travailleur domestique ci kër accepté nañ genre contrat yooyu su fekkee ne nag liggéey entreprise la il faut mu nekk un contrat à temps plein contrat à temps plein ici en Italie il faut mu am 40 heures par semaine muy 8 heures de temps par jour pendant 5 jours muy 40 heures par semaine accepté nañ aussi travail à part-time maanaam travail boo xam ne du plein temps ma moitié temps la accepté nañ ko travail boobu niñ ko accepté mooy il faut mu nekk liggéeyi kër seulement ñooñu rek lañ ko accepté travailleur domestique wala datore di lavoro domestico loolu il faut mu mot au moins 20 heures par semaine muy 4 heures par jour pendant au moins 5 jours nañ jàpp rek ne 20 heures par semaine nit kay xam ne 2 heures lay def pendant un certain nombre de jours mais nañ jàpp ne 20 heures de temps la war liggéey par semaine pour contrat bi valable génn nañ ci nag benn mbir moo xam ne dina xaw a jafe trop pour nit ñi provoque muy il faut que travailleur bi nekk en Italie mu joxe preuve écrite boo xam ne benn document administration moo ko jox il faut que travailleur bi nekk Italie depuis le 31 décembre 2011 parce que dañuy bañ loolu nguur gi point boobu nguur gi dëkk ca dugal parce que li muy bañ mooy yeneen travailleurs yi nekk yeneen réew yëpp ñëw mais nañu considérer ne nag mbir mu xaw a jafe la pour joxe preuve ne yaa ngi Italie depuis le 31 décembre 2011 passeport cachet bu ñu def ci passeport mën na ko prouver am naa yaakaar ne document carte consulaire mën na ko prouver su fekkoon ne mosoon nga def demande ci yële passé document yooyu war na ko mën prouver mais pour le moment gouvernement bi waxagul détails yi yan genre document mais nañ considérer ne document yi ma leen limal war na mën bokk datore de lavoro boo xam ne nag loolu ci lay yee beaucoup suma mbokk yi ne leen employeur boo xam ne moo tax employeur bu ngeen di diggal na nekk employeur boo xam ne au moins am ngeen moom ci information parce que à chaque sanatoria truand yeeg ñëpp dinañ jóg di laaj xaalis liggéeykat yi pour déposer leen ay kayit nañ ci leer nag pour bañ a tomber ci piège yooyu parce que fay sa xaalis ba noppi amoo kayit dara gënu ko métti ci réew mi il faut que employeur bi au moins mu nekk un employé su dee entreprise la il faut ngeen mu wóor ne kii
nekkul ne dafa xaar ba sanatoria mu yeewu ne entreprise la parce que entreprise yomb na créer mais na nekk entreprise boo xam ne mu ngi dox mu ngi doon def activité te entreprise boo xam ne ni activité am toll ca la mën recruter ay nit parce que entreprise buy def un chiffre d'affaires bu petit soo demee ci gouvernement bi naan ko da ngay régulariser ay 10-15 personnes dañ lay rejeter kon travailleur domestique nag même étranger bi nga xam ne nekk na Italie am fi carte de séjour am benn revenu boo xam ne mot na au moins 15 000 euros par an war na mën déposer beneen étranger comme employeur domestique maanaam wax ne day liggéey këram parce que suy ñëw sa kër sax dafa def 4 heures par semaine kooku par jour kooku war nga ko mën déposer donc maa ngi jax suñ mbokk yi que képp koo xam ne yàlla may na la condition yi te mosoo am benn problème ci affaire yi ci affaire yi immigration soo mënee dimbale sa mbokk sa frère mën nga ko mën déposer la ci noonu nag la ñuy waxee ñan ñoo xam ne mënuñ ci bokk muy employeur bi comme muy travailleur bi employeur boo xam ne mosoon nañ la condamné ci mbirum immigration loi bi génnee na la mënoo déposer kenn travailleur boo xam ne tamit mës nañ la condamné fii ci Italie pour un problème pénal waaye nag li nga xam ne moo gën a sës ci loi bi moo dina nguur gi dafa laajte dafa laaj xaalis pour déposer employeur boo xam ne ba nga déposer travailleur bu nekk mu ngi lay laaj 1000 euros 1000 euros yooyu nag yaa ngi ko war a fay poste door a def demande bi dinañ ko def léegi xam naa ministère de l'intérieur dina ko génnee demande bi dinañ ko def seulement à travers internet sur le site du ministère de l'intérieur bu Italie maa ngi jax nag suma mbokk yi ne leen nañ éviter ku leen nax parce que nax la jël sa xaalis truande la am na cas yu bëri yoo xam ne ci 2009 gis nañ ko que xeet yi ñu gënoon truande fii ci affaire kayit yi Égypte moo ci nekk ca bopp ba ñun suñu waa Sénégal ñoo ci topp kon nag maa ngi yee suñu mbokk yi vraiment képp ku ci mën dimbale sa mbokk nga leeral ko mbir mi éviter ko loolu wax dëgg yàlla lu baax la pour la communauté maa ngi leen di gërëm wasalaam